sec dañ lay mandé warna bokk ci action bu déwé ni parce que ñun yaakaar nañu nibbal li ñu xet li président wada l'Afrique aide l'Afrique way yeen tam je pense yeen ci initiative bu sunu gudd ay tubab bi ñeneen ñu fi jogé mais ay sénégalais comme ñun am idée bu rafet bu noble bi jëm ci santé d'abord tek ci éducation je pense que dar mu gën lu santé ak éducation yaakaar na né moy lepp solo ci alu bo séno sa budget sénégal li ci fofu lay ko rien santé de éducation jël na 40% santé dafay jël 10% ci budget sénégal kon ñeneen idée bu rafet ngeen def vraiment ñun bu doon benn kay wala benn bit sax neex nañu ndax déplacement bi mo ëpp solo ci ñu ak yëg vraiment ñu dañ leen di ñaan seen association bi dem ba raw yeneen association yi je pense que seen idée bu noble bi ñu leen di ñaan yàlla ngeen de ba mu nekk fondation yu dal comme la première dame bi mu yor wala yu ko saxal c'est vraiment yàlla na yàlla jàppale leen dugale seen i xol ba lu ngeen yóotu rek ngeen mën ko jot vraiment lii ñun c' est une chance c' est une aubaine département bi mu yaatu ngeen peut être seen première action ngeen indi ko fii lii ngeen mënul suñu borom vraiment ñun dañuy bëgg ne di leen ñaan di ñaan seen lu ngeen xalaat rek ngeen am loo ko loolu vraiment li action bi daal rafet na au nom de l' équipe pédagogique au nom des parents d' élèves vraiment ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di wax merci ce petit mot de 5 lettres là waaye dégg naa Seydou Hadj Maguette wax ni ku deful dara moom doo ko dégg jërëjëf nee na baat bu gàtt la waaye ku deful dara doo ko dégg yéen de di ngeen dégg jërëjëf wax dëgg yàlla yéen ñu ngi leen di sant. Seeni banc ñëwul seeni bureau ñëwul seeni chaise ñëwul yim ne kon table banc yi fi nekkoon rek pour ñaari classe yi moom lañ jël di ko tas fii yim ne nii boo duggee da ngay gis ne table banc ne sax ñun dañuy génn di ab bi am na dëkk bu ñu kër amaat benn moo ñuy abal sax at mu jot moo ñuy abal ay table banc bu école ubbee ñu ak bu tëjee ñu delloo ci ñun nag moom li ñuy yóbbante autorité yi mooy suñu école bi bëggoon nañu ku ñu ko collecté bëgg nañu ndox li que kawe rek réunion bi passe ñu ngi wax ne ndox mooy premier intrant de qualité parce que école bu amul ndox hygiène manul am toilette xam nañ ne wax dëgg yàlla ndoxu kay toppatoo effaçage tableau naan ndox la te service d'hygiène bi mu fi ñëwee nee na ndox moo xam ne dañ koy transporter di ko rootee ci ay bërigo paan di indi di sotti diggante boobu nga koy transporter man ndox ma mën na contaminer yu doon tane nga am suuru bi da ngay xëyle directement bu fekkee da ngay naan nga naan toppatoo toilette toilette yu amul ndox moom wax dëgg yàlla xam nga ne entretenir ko jafe na chaque jour aussi dañuy dem di rooti et on perd beaucoup de temps da ca topp tam mooy clôture clôture nekk na loo xam ne bëgg nañ ko pour mën a délimiter sax suñu superficie bi nga xam ne moom lañu wax balaa ëllëg leneen di ñëw ay lotissement ak yeneen di menacer suñu surface te école bi ku ko xam ne école avenir la ndax ku gis fii ba tiyaabam xam naa ne école doo fi taxawaat te dëkk baa ngi màgg lotissement yaa ngi ñëw quartier yaa ngi kon xam ngeen école bi dana passé ci 12 classe incha allah ci kanam tuuti moom mënuñ def lu di leen sant di leen ñaanal pour que ñoom association bi jëm ca kanam ak kanam nekk association boo xam ne dinañ xam dinañ ko xam ci àdduna bi yëpp comme ni ñu xamee yeneen association yu mag yi nga xam ne ñu ngi yëngatu fii ci wàllu éducation ci ak santé ci Sénégal vraiment ndimbal li ñuy jox ñun mosuñu koo jot mosuñu koo jot mën nañu wax ne sax moo ëpp li nga xam ne dotation bi nga xam ne mu ngi jógee ci fonds de dotation état kon vraiment association bi ñun daal benn baat lañ am ce petit mot de 5 lettres là mooy di leen wax merci di leen ñaanal aussi une bonne continuité. waaw ñu jot lu mel nii vraiment xale yi nga xam ne ñoom si association bi ñoom ñoo def ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di ci kontaan loolu itam nag aussi di ci profité di lancer appel yeneen ak yi nga xam ne def nii ak yeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te war a mën lu mel nii ñoom itam ñu ñëw dugal ci seen loxo parce que xam ni école bi moom lañ am xale yi ñoom lañ am te dañ ne laaj ma sa magu wan ma sa ndaw yi tey ma wax la sa magu ëllëg kon defe naa ñii ni def lii am nañ yéene ni xale yi bu ëllëgee war nañoo mën a taxawee beneen taxawaay bu ëpp doole bi nga xam ne def moom moo amoon tey jii nii ci dëkk bi PG moom dugal na ci loxoom bu baax a baax ci école parce que mi ngi doon def ay daanaka ni yu xay ay bagage yu bëri yoo xam ne ni tey suñ ko jëlee dañ koy indi dimbalee ko xale yi mais nag problème école dafa bëri bëri boo xamante si vraiment suñ sañoon daal ñi ci war a dugal seen loxo ñëpp dugal ci seen loxo bu boobaa nag dina gën a taw feex la lool man mi soo demoon tey sénélec demande bind naa ko ay yoon ba ñëw fii ba xool ko ba pare mais problème bi ñu bëgg a këlam def ni moom mu ñu koo wàcce mooy dañ génne nañ dem fële tabax fa benn kii pour man faa wàccee fin man leen comme nii problème école la te ñun def nañ fii kontu ba pare léegi man mën na maa fay nañ ñu ñëw dimbaliñ ci loolu oto baa ngi nii mais tey xale yi waroon nañu am ay ordinateur war nañu am nangam wala parce que njàng bi dafa day avancé mais yooyu yëpp
amul problème mu dox mi aussitôt def nañ ci démarche ñew nañ fi nat ba bi mu andana mag wa SD ñew fi ñu def plan bi tek mais ba tay ji def ñu dara daw am nañ réunion association de CGE kérok mass diagne moko président bi mu ñewé tam ñu taxaw wax ak mom dañ ngeen bind demande ñew bu bindé demande bi jox fa la def ko xétam bi té école bu melni li ni recevoir ci ay élèves presque mat ay 300 égal mais amna dëkk yo xamné école bi lepp kon dëkk yoy école bi lepp kon école bi dafa jaaru mu am ndox jaaru mu am courant loolu ñu ngi lancer appel maire ak ñi nga xamné dañ ñom ñoo ñu dégg ñu ñew duggal ci seen wax bu baax baax yëkëti carte quoi c'est ça aux enfants défavorisés and ak membre association bi secrétaire général moy Lamane Ndiaye je crois bien que xam ngeen ko ak chargé de la communication moy Pape Abdoulaye Mbaye avec le trésorier Mohamed Diop Seck ak Tabara nek chargé de l'organisation té dañ ñëwoon tay amone ben xalaat moy xalé yi nettoyer le école bi outre le aussi les dons de fourniture scolaire pour mëna tambal sen jang parce dañu sablu ni chaque année élèves yi dañuy yex commencer sen jang bon ko tan bobu président di wax té jang tay nekku ni di politique mais duñu réformer la lool nak mënu nek tant que population yi jax plus parce que xalé yi bu nekké dañu ñëw té ñax mo am do mo am dal lo xam dafa tay jang bon enseignant yi bu ñu ko def mo xalé yi aussi pour les élèves primaire xamni 7 ans nga yam wala 6 ans 8 ans ba 9 ans koku pour nga nettoyer wala nga defal sax ci yom lolou motax ñu ko papa ñew tay andil len ay dor sun dir ay kay big protège andil len aussi ay dem ci pa yo xamanteni dañ ko mëna utiliser pour au moins ñu mëna ci tambal sen jang association bi nak yag na ñu ko créé won fini Diawar en 2009 bi nekkone mebe bi mo nekkone amone ben plan régional pour xalé yi nga xamné dañu nekk ci mbédé récupérer len dalo dogal lolu entourou ñu orienté ko ci xalé yi nga xamné dañu faal suñu borom dogal la tay lu ci xalé ak juroom jaar nañ ci suñu loxo dem France dem def opération cardiaque ci bisba fi may wax ak yeen am nañ ci ben xalé bo xamné mo ngi hôpital lool ko hôpital bi ak mo dem opération bi dem ci jamu ñu ak jamu ak sa projet bi nga xamanteni nak moy projet bi ñu am ci dëgg bi moy hôpital pour enfants ben hôpital bu mag bo xam dañ ko fi construire xamné bëpp xalé bu nek ci pa bo jël kessé hôpital bo jël kessé mu utiliser pa aussi tu avoir kessé bon mais région bi wala sax Sénégal bi moy bëpp malade bo xam xalé da fa nek de 0 à 15 ans mu ñoo fa di gratuitement lolu moy li nga xamanteni mo suñu projet di ñaan li nga xamanteni ñoo ngi ñu sétan wala ñu déggul dimbu ñu ci lolu baax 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 ñaanal ñu ci ba suñu borom agalé ko ba yalla aussi def ba bu déwéné comme ni ñu amé idée bi niñu def ram ñu def lu ko ëpp dëgg parce que nekkon yéene bi moy xalé bu ci nekk bu andul la ben sac bo xamni da fay def bagage nga soxal yépp xalé nga xam do soxla dara ba ci jàngalé kat yi ñu andul leen ay kërek lepp nga xam da ko soxal comme niñ koy waxé nak jaam ak bëgg bëggum yalla dogal niñu bëggé won demul non lay ay ñu ñaan dewe fep fu ap xalé nekk ci l'équipe pa am bojeen mais Sénégal yépp man la ko fekk ak suñu dara parce que loolu lañ bëgg waaw yalla nak mo moy do ñaan ngeen ñaanal suñu borom def lool.